bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne yéen a baaxu si an Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba fii si résidence Khadim Rasoul ku ne xam na nag tey ji nag mu tombe ak li nga xam moo di bisu xasida ak zikarulaa bi ci deuxième ajjuma yi ginnaaw ba nga xam te ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké joxoon ndigal li nga xam te ne moo di Hizbut Tarqiyyah yi ak Baye Fall yi ak mbooleem kuréel yi nga xam te ne ñoo ne ci Touba ñu amal li nga xam moo di jàngu xasida ak zikarulaa ak jàngam alxuraan waaye kon xam ne nag jàmbaar yi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba yi ginnaaw xam ne ni mbokki taalibe ñu ngi sikkar si ñi jàng xasida ñu ngi jàng waaye ñu jàng alxuraan ñi ngi jàng waaye ñoom tamit nag ñoo féere si li nga xam te ni moo di wàllum café gi di segg ak di suukar depuis dem ba léegi ngir assuré mbooleem mbokki taalibe bi nga xam ne yàlla dogal na ñu ñëw si jumaa ak lu ko wër ñu yóbbu leen li nga xam mooy bagaanu café gi ba tax na gis nga ginnaaw xam yóbbul nañ Baye Fall ba noppi ñu yóbbul mbooleem kër yi nga xam te ne ñoo wër jumaa ji ñu ngi nekk noonu ñun tamit ñuy jàmbaar di ay soldaar soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba ñu leen di woowee xale yi café gi ñoo nekk noonu ñun tamit ginnaaw bi nga xam te ne café gi noppi na bañ defal ko ci bërigo yi ñu war a dajee dem ci li nga xam te ni moo di bërëb ba ñu def leen lu àndal yéen wala leen ñi nga xam ne ñoo ne ci café gi incha allah ñi nga xam ne ñooy segg ak di suukar ñu wan leen ko dëkkal leen li nga xam te ne moo di caméra bi foofu noonu fa tabarakallah macha allah ngeen fi noonu nag ñii nag ñoo faree ci café gi ginnaaw xam ne segg nañ ba noppi gis nga mi ay bërigo yi nga xam ne café la dara tax ko di du mbokki taal bi nga xam ne ñoo nekk ci li nga xam ne moo di jàngam alxuraan bi xasida yeeg si karulaa bi ginnaaw ba nga xam ne ni solo nañ bërigo yi mbokki taal bi war a dem balaa ñu ñëw incha allah fekk ñun tamit ñu suukaraat ngir bu ñëwee incha allah liggéey bi moom dañ koy waxee saa su ne du taxaw nga xamante ni bu ñëwee leen sololaat ñu daal di wëraat ci nga xamante ni moo di kër yi nga xam ne ñoo nekk ci lu wër jumaa ji waaye ñu jaajëfal baax a baax jàmbaari islam ji soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café la reine du désert de Sarsara jàmbaari soxna maam Jaara Bousso bi ndaxte lu ma koy faral di waxee saa su ne fii nga xamante ni moo di résidence Khadim Rasoul depuis démb ba léegi ndaw mi ñu ngi fi di segg café ak di suukar ngir enregistré li nga xam ne moo di bisub zikarulaa bi ak xasida yi jàng alxuraan bi ñu jaajëfal baax a baax mboolem soppa yi nga xam ne ñooy baaxoo di seetaan Ahlu Café TV ak ñi nga xam ne ni ñoo ni faral di nga xam te ni dina nemmee ko saa su ne ci liggéey suñu Tuubaa bi ak ñi nga xam te ni ñoo ci dugal seen addi yëpp rek ñu ngi leen jaajëfal baax di ñaan suñu borom defal leen tawfeex defal leen saxaadatul daarayni macha allah mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba fi nga xam te ni moo di Baye Fall fu ñuy sikkaree kon xam na ne depuis soo ba léegi moom tamit ñu ngi fi indi xéewal gi muy café gi ndax kon xam ne ne Baye Fall bu nekk sikkar si dañuy saxal li nga xamante ni moo di café ndax lu ko suñu si Moussa daan waxee rek jàng xasida ak naan café dañu bokk ci mandarga yoonu murit ba tax na sunu mbokki Baye Fall yi agsi nañ si ñoom indiwaat café ginnaaw ba nga xamante ni indiwoon nañ suba waaye indiwaat nañ si li nga xamante ni moo di boore ongèrement bi ngir café moom ku ne xam ne digganteem ak Baye Fall ku ne xam ne digganteem ak murit dañ koy naan ba tax na café gi day doon ab sawarma si ñoom ñu indi ko ngir jox leen ko macha allah moom solo mi am solo lool. léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bindim sëriñ moo defal tey moom Cheikh Massamba fii ci jumaa yi Touba ji si yokku yi bu ñu yokkee rek xel yëpp dem Cheikh Sidi Mokhtar ñun ñaari soral yi nga xam te ne moom la yokk si jumaa ji kon nga xam ne bërëb bi nag moom dañ fee baaxoo gis nga xam ne moo di sangate bi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba mi suy joxe ndogu yi ak ci li nga xam te ne wàcc kaan bu amee ak mboolem xew-xew bi nga xam te ne mooy xew si jumaa ji ba tax na tey jii ci journée xasida bi nga xam te ne moom la sëriñ bi digle li journée zikarulaa ak jàng xasida ak jàng alxuraan waaye ku ne xam ne ne sang bu tedd bi soxna maam Issa daaraam ji nga xam ne moo daara soxna Astu Gaawaan indi na mboolem tout tànk yi nga xam ne ñoo fa nekk dañ mokkal lool ci alxuraan bi yàlla dogal ñun tamit ñu nekk noonu di jàng li nga xam ne moo di alxuraanul karim bi dana xam ne ne sang bu tedd bi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café yegg si na waaye nag donga yaa ngi noonu tas li nga xam ne moo di kaamil yi di ko jàng fi nga xam ne moo di si jokk yi jumaa ji ba léegi rek ñu ànd ko soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba si ñaari la ajjuma bi nga xam te ni moo di zikarulaa bi ni sëriñ bi organisé zikarulaa ak jàngum xasida ak alxuraanul karim ba tax na daara ji moom tamit ñëpp ñëw nañ di jàng li nga xam ne moo di alxuraanul karim bi
waaye it ngeen gis noonu sang bu tedd bi nekk noonu muy soxna maam Issa Mbacke Ahmadou Café bintum Serigne Modou Fatou Serigne Modou Fatou Serigne Massamba kon xam na ne soxna si yegsi na waaye nag mi ngi dem rek soxna Aïda Mbacke ñun suñu Abdou Aziz moom suñu baara waaye dem rek nag ñi nga xamante ni moo di soxna May Bousso ñu toll nii ay jàmbaar lool nga xamante ni fépp fooy gis soxna si rek dina gis waaye ngeen xam ne soxna maam Diarra Mbacke ñu nekk fii ci yokku waaye ñu gis noonu rek ñu dem rek mboolem saa bàjjene ñu nekk noonu kon xam na ne fii moom mooy yokk yi jumaay Touba yi nga xam ne saa bàjjene fi dañuy nekk waaye nag xalal café gi ñu nga kër Sëñ Touba ga di séddale ak di segg si ko jox mbokki taalibe yi waa gis ne dangay xool ba sa bët yam rek lépp rek ay soxna ñoo fi ne fii ci yokk yi nga xamante ni ñëpp rek ñu ngi ñëw fii ànd ko soxna maam Issa Mbacke Ahmadou Café bintum Serigne Modou Fatou Serigne Modou Fatou Serigne Massamba ngeen gis na ko ne xam na ne fii nag moom saa bàjjee ne fii lañ féete